صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي alayhi salaam man lu ubtu bi safar. asalaamaaleykum mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yi yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di suivre lii di seen chaîne IFADA TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ba léegi rek ñuy wéy ci li nga xamante ne mooy grand magal de Touba tey nag ñëw teew fii kër sëñ Mbacke Lo IFADA ñëw rek di fi xool ñoom ñi la di taalibe yi nan la ñuy waajalee li nga xamante ne mooy màggal bi fi ñu toll nii nag ñoom ñu ngi ci wàccaayu màggal gi maanaam lépp li nga xamante ne jëm na ci màggal gi wàllu préparation beeg ñi ni mel xam naa rek damay dugg ci biir tàllal leen nan la ñuy waajee màggal gi ak ban mbégte la qasinati wasanani anilai sintu bishiri makatiba tasu أهمدنا ميسرا لما زر ساعة القرآن ونبي ما جادني بسايا ونفي أداني الله بالكتاب ومن أبي بلا إتاب ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد كرامتي يا كوني يا عبد الله قديم عبد الله عبد الله رسولنا أحمد سادي الإله صلى عليه وقفى در الله جزاء منتقى خير الجزاء في كل ساعة وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله سرا ولا إله إلا الله هذه القصائد قلوب الجند لي بزرى مقبى وبزرى أورك الدين هذه القصائد قلوب الجند لي بزرى مقبى وبزرى أورك الدين أنا والعروض والبيان لي سلبت ولبيان أربتي كتاب من المدون وبه في تتقرنان إذا كتبت إيت الأرس الباغي والذب الملائكة التباغي على نبي لاي سيف لاي سيدنا نور رسول sama mbokki internet yi comme ni ma leen ko waxee woon rek ca njàlbéen ba ñu teew fii rek ci kër Cheikh Mbacke Lo IFADA macha allah ñu ñëw rek daje fekk kenn ci bokk ci taalibe mi sëriñ bi maa ngi lay ziar. waaw soxna si ñu ngi lay ziar bu baax a baax di wax ni ginnaaw ban santaate yàlla di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di santaat suñu yaakaar tey ëllëg muy Serigne Cheikh Mbacke Lo IFADA du ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam loolu tamit ànd ak wër di ñaanal tamit sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacke suñu borom yàggal ko suñu kanam loolu tamit ànd ak wër di ko ñaanal tamit Serigne Cheikh Jëmu Fall di ko ñaanal tamit mboolem kilifa diine yëpp ñu ngi tubaat kàddu bu baax tey jégalu. sëriñ bi tey nag ñu fekk leen rek ngeen nekk ci li nga xamante ne mooy wàccaayu màggal gi ñu bëggee na xam rek nan ngeen di dundee mbégte boobu. waaw mbégte bi màggal gi moom ñëpp xam nañ li si Serigne Touba wax màggal gi moom daanaka ku si raw nga ba faw waa ku si nëbb moom doo kenn mënut laa feeñal rawatina Serigne Cheikh Mbacke Lo moom dañoo tënk si màggal te daanaka màggal des na ñaari fan ndax tey la àjjuma gis nañu ko kër gi mel mbokk taalibe ñu jàppee si waañ bi xeet demee noonu kon na xam ne moom daa am fu mu teg màggal te dafa tënk ay taalibeem bëgg daal lépp luñ ciy bëgg rek yàlla nañ si Serigne Touba defal ndam si barke Serigne Mbacke Lo waaw loolu daal ñu ngi koy wàcc côté yëpp daal soxna si ñu ngi koy wàcc baax a baax. ñu gis ne ngeen nekk ay ndaw waaye te nekk ay taalibe Serigne Cheikh Mbacke Lo ñu gis ne yéen a ngi sabablu bu baax ci li nga xamante ne mooy liggéey ci yoonu murid bi boo ñu mënee leeralal loolu rek ni ngeen nekkee ay ndaw ba pare di sabablu ci li ni mel. waaw loolu lu ko waral mooy am kilifa ga mat kilifa
ndax Serigne Touba dafa wax ni tuubaal abdin muridin saalihin lawhuma bu ximmati bu xubbi aw adiyaati léegi Serigne Mbacke Lo dafa ñëw teg ñi si xidma boobu noonu ndax abdan moom mooy ku mat sëkk soo amee ab kilifa bu mat sëkk da lay teg si Serigne Touba fa mu tegoon mag ña da la fay teg loolu moo waral taxawaay bi mbokk taalibe yi futteeku jël lépp jaayante ko jënd taalibe ndax loolu moo fi may dara ndax suñu yaakaar te ëllëg mi maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo war yoon bi moo waral maanaam Serigne Mbacke Lo ñëw tënkaat ñu foofu noonu ngir lan ngir ñu mën a jëriñu si jëmmam ji waaw moo waral maanaam ñu doxee nii doon ay taalibe rek faw ngir sàq ngërëmam loolu képp lañ moo waral ñu dundee nii al màggal gi di ñaan tamit liñ ciy ut lépp utuñu leen lu du maam din kaa bëgg di sàq ab taalibe te loolu gëm naa yi képp ku fi ñëw ba sàq ko fi rek moom dina la ko defal ndax borom ifaada moom kooku moom ñàkkul dara ifaada soo ko déggee mooy kii njëriñ waaw moom dem na ba na maanaam ñi nga xamante ni maam jokkuwuñ si man sax leen seen wasila yi waroon dolli si man dinaa ko def si ñoom kon kooku noonu maanaam si seen képp koo xamante ni jullit nga rawatina ngay taalibe Serigne Touba rek da ngay baax ndax baax boobu noonu moo yombatul si ndaw ñu bëri jamono ñu saa si këf na leen waaye ñun ñi suñ ñëwee bañ lekk ci liira ak grâce de Serigne Cheikh Mbacke Lo ifaada la waaw du am tamit kontaan lool barki Serigne Touba. ñun fii lañ koy yëgee Touba fii Touba Loyenne waaw fii lañ koy yëgee bu baax a baax a baax ndax buñ fi xasee ba teg fi suñ tànk rek maanaam dootuñu yëgati lenn lu dul Serigne bi waaw te loolu képp nag moo ñu fi bàyyi ñun waa kër Serigne Mbacke Lo yi waaye du kenn nag lépp Serigne Cheikh Mbacke Lo la rek waaw ndax da naan ku ji njaag rek moom mooy njaag ndax tey dafa am loo xam ne dañu seen nampatal muy xërtal ñu si liggéey Serigne Touba bi donte fekkoon na ñu nekkoon ci leneen waaye ba mu ñëwee bépp safaan bi nga xam ne ñu ngi ko doon dund rek maanaam dañu ko fee jëlee ñëw teg ñu si yoonu siraatal mustaqim kon looloo wala tey maanaam màggal gi fii maanaam dañ koy yëg bu baax a baax a baax waaw amul mag amul ndaw nag ndax boo xoolee bu baax ñu si ëpp ay tout tànk lan waaw fii daanaka ñu fi am 50 ans sax mun naa ni amu fi sax laa wax waaw amu fi ay 30 ans wàcc si suuf ñoo fi nekk waaw kon lépp tamit moom la bu ñu demee nag bay dund Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax di ko yëg waaw daanaka moom jëmmam ji la daal waaw soxna si. macha allah sëriñ bi comme fi nga daanalee rek fa laa yëkkatee ngeen tamit ànd ak ay ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci biir bokk ci taalibe yi ñu bëggoon xam rek nan ngeen di def bay tàggat ndaw yi ba ñuy topp li nga xamante ne mooy seen tànk ci liggéeyu sëriñ bi. waaw liggéey bi moom daanaka dafa am organisation ndax par pàcc la ndax am na jëwriñ te tamit am na ay jëwriñ ndax boo xoolee jëwriñ Cheikh Moussa Mbaye moom mooy kullu jëwriñ nag. waaw moom mooy kullu jëwriñ si waa kër Sëñ Mbacke Lo yi waaye am na ay jëwriñ yoo xam ne ñoo ngi ci ginnaawam waaw ku ci mel ni Ibra Fall mi nga xam ne tey moom moo yor tout tànk yi waaw mu ciy def maanaam lu mucc ayib nag ndax ñun rek kër ga rek laa bu ñu fa nekkee rek ak ay tout tànk waaw gis na ni ñuy doxalee ak ñoom ndax dinañ leen tere ñu bañ waaw mais Ibra Fall sëriñ bi kàttanal na ko nag waaw ba. anam bu rafet la yore tout tànk yi waaw ndax mu ngi leen di nampatal si xaside yi waaw ak liggéey Sëñ Tuubaa bu baax a baax mu ngi leen si nampatal bu baax waaw ndax xale yi tamit maanaam ñu ko déggal leen waaw te loolu tamit lépp maanaam moom moo ko liggéey waaw ndax xale yor ko dafa xaw a doy waar waaye da see def yitte bu baax a baax maanaam Serigne Cheikh Mbacke Lo tamit kattanal ko dooleel ko bu baax a baax ba mu mën a oyof ci moom. soxna si. ke internet yi ñoo ko déggandoo dégg ngeen li nga xamante ne loolu la taalibe yëkkati jëmale ko ci sëriñ bi waaye te jëmale ko ci li nga xamante ne nii mooy wàccaayu màggal bi dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ñoom ñeene bañ ñu nekkee ndaw ba léegi rek la ñuy ànd ak sëriñ Mbacke Lo Ifada macha allah mu nekk li nga xamante ne nii ndaw gu nekk rek war na koo rey sëriñ bi nag tàggat leen ci li nga xamante mooy yoonu sëriñ Touba bi waaye li nga xamante ne rek mooy suñu diine di l'islam macha allah nekk li nga xamante ne rek rafet na lool sax waaw ba léegi rek programme bi dina wéy fii ci seen chaîne Ifada TV ñu leen di wax rek ngeen di abonné te it di bës cloche bi nga xamante ne rek lépp li nga xamante dañ ko fi amal rek di ngeen si jot incha allah. salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة
في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر